bismillahir rahmanir aflaki mooy les orbites orbite ay yoon moo tax xilaala hadhihi alhadith an shams bi muy waxtaan ci jant bi ak weer bi alquran ci boppam bi muy wax loolu day fedd li ni benn bu nekk mi ngi daw sur in orbite ci benn orbitam particulière nga xam ne moom rek moo ko moom keneen bokkoo la moom yoon boobu moo tax borom ne wa huwa allazi xalaqa layla wa nahara wa samsa moo bind guddi bind bëccëg bind jant bi wal xamara kullun fi falakin ba ñuy feey di flotter kenn ku ne yaa ngi flotter benn bu nekk ci son propre axe di évoluer ci benn circuit bu muy jaar mbir mi tuddoon nañ ko ci alxuraan bu yàgg borom bi waxoon ne wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim ne jant mi ngi daw jëm ci saxu kaayam jant mi ngi daw ci biir saxu kaayam mi ngi daw ak saxu kaayam aywa ci benn trajectoire spécifique am na ay réalité fi alquran al karim tama iktisafuha min xilal muraqabat al falakiyya ci bi ñuy gëstu ci côté xam-xam astronomie ci suñ jamono bi ci lañ gis réalité yooyu borom xam-xam yi nga xam ni yooyu ngi ci xam-xam astronomie gis na ni jant bi dafay daw ci gaawaay bu vitesse bu doy waar boo xam ne àgg na ci 720 000 kilomètres par heure 720 000 juróom-ñaari téeméeri junni ak ñaar fukki junni ci ay kilomètres par benn une heure de temps fan la jëm ci benn étoile bu ñuy wax Vega nan lay demee mi ngi jaar ci benn orbite bu ñuy wax ras Shams kon daal jant bi ci gàttal boo ko seetee par bés bu ne dina daw 17,280,000 de kilomètres par jour par benn bés bu ne loolu lay daw mais nan lay dawee ba pare wa ma'a Shamsi tajri aydan kullul kawaakib planète yi nekk ci système am dañuy daw ànd ak moom ànd ak satellite naturel yi ak satellite artificiel yi ñuy liggéey yépp ay daw ànd ak moom ci benn programme ñu wax système solaire alors kenn ku ne moo la yilif am attraction boo xam ne kenn du rëcc kenn du génn moomeelam wax ca doole fi inna kulla nujum fil kawni tataharraku bi tariqati musabaha ñoom ñëpp kenn ku ne loolu ngay def am na foo jëm am na foo daw jëm wa qad zakara al-Qur'anul karim anna al-kawna kullahu mali'un bil madarat nee na univers mi ngi fees del ay tropique planétaire ay paysages aériens très ressemblants kenn ku ne yaa ngi jaar yoon kenn du laal sa morom ñu nuroo nag waaye duñ jaxasoo duñ bëkkante ayo kan mooy jant bi as-samsu najmun qa'idun fi wasati majmu'atiha al-ma'rufati bil majmu'ati shamsiyya nee na jant bi ñu koy wax le soleil étoile la étoile du planète du satellite étoile mooy am safara di tàkk loolu mooy naj nekk benn guide buy diriger ñamu yilif ci biir programme bu ñuy wax le système solaire benn région bu mag alors moom ci boppam taduru hawla nafsiha jant bi ci boppam am na ñuy wax la rotation du soleil jant bi ci boppam moom ci boppam dina wëndeelu di rouler moom ci boppam fi mu taxaw dina rouler ñu wax rotation xilaala fatratin zamaniyan tuqaddar bi kulli 28 yawman ñaar fukki fan ak juróom lay am dooro rouler moom ci boppam rouler moom ci boppam fekk wërul dara bu ci bopp mooy wëndeelu ñaar fukki fan ak juróom ñett yu tegal 6 saat juróom benn heure 6 heures de temps wa 43 daqiqa tegal fanweeri minute ñeent fukki minute ak ñett loolu urifa zalika lil buqati sawda ñi ngi ko xamee ci benn tasse bu nekk ci jant ñu ko wax tasse solaire la tasse solaire par ñaar fukki fan yu nekk ak juróom-ñett bu tegalee juróom benn waxtu ak ñeent fukki minute ak ñett di nga gis tasse bi
mu ne fan bu demee ñu toog di ko xaar nañ amaat ñaar fukki fan ak juróom-ñett ak juróom benn waxtu ak ñeent fukki minute ak ñett mu door a ñëwaat kon la rotation du soleil ni muy rouler moom ci boppam di wër fi mu taxaw loolu lay diire kon rëy na bu ko defee ñu xam ne jant bi nag najmun la kabir étoile la rëy na de bi nisbati li baaxi kawaakibiha boo ko xoolee par rapport ak kiyam planète am yi da nga wax jant bi rëy na lool amma bi nisbati li baadi nujoom waaye bu dee moom ak yeneen étoiles yi fa najmun mutawassitul hajmi bi étoile bu yemamaay la pourtant rahma kibari hajmiha ànd li muy ngand yëpp yuqaddar bi milliardatil kilomètres ay milliards de kilomètres noonu la rëy moom jant bi am na rotation di wër moom ci boppam mais am na dawraanuha hawlal majra moom ci boppam dafay daw encore am na li ñuy wax la révolution du soleil moom ci boppam day daw am lu muy wër mais attention wa taduuru samsu ma'a majmuhatiha bi kaamiliha jant bi bu dee daw di wër galaxie bi la Voie lactée moom ci boppam bu dee daw mook système bi ñooy ànd di wër moom déplacé wu romb benn planète wala muy romb dara mook système boo ko bëggee dégg gis nga tapp yonent yàlla Suleymaan ba alayhi salaam nam daan toogee ci tapp bi ak arme bi ak rab yi ak jinne yi ak gileem yi ak ñëpp tapp bi jékki-jékki yëkkati ko dem ci beneen pays jant bi noonu lay wëre galaxie bi ànd ak ay planète am aywa bu ko defee noonu muy wëree alati tasmulu al masaratul kawakib ay passages yi planète yi jaar di ko wër moom ci boppam da leen di yóbbaale lan la yóbbaale wa hizaamul kawaykibaat am nañu wax la ceinture de constellation la ceinture de constellation mooy lan bi nga xamee ne ñeenti planètes yi jeex nañ am na benn ceinture bu mag foofu ñu ko xisaamu kawaykibaat nga xam ne moo protégé planètes yooyu balaa ngay jàll ci yeneen planètes yi nga xam ne ay gazes lañu ba pare am na lu ñuy wax xisaamu kaybar encore am na beneen ceinture encore bu yaatu encore foofu yépp mu ngi bokk système bi am na benn encore la ñuy wax xaymatu Oort le pavillon de Oort ci gàttal daal système solaire bi yaatu na yaatu boo xam ne law rakibta masalan markaban aw sayaran tajri 17 kilomètres fi saniya gis nga boo liggéeyoon lu gaaw moo xam oto la wala avion buy daw 17 kilomètres par benn seconde muddatu 30 alfa am ngay daw encore 30 000 ans lan taxruja min al majmuati shamsiya ko tax nga génn système solaire bi de kon système solaire bi yaatu na wa tajri as-shamsu ma'a al majmuati hawla al majra mook système bi ñooy daw di wër galaxie boobu bi suratin tasilu ila 792 alf kilomètres fi saa 792 kilomètres juróom-ñaari téeméeri mètre juróom-ñaari téeméeri junni laa wax juróom-ñaari téeméeri junni ak juróom-ñeent fukk ak ñaar noonu lay dawee ak ay système di wër galaxie bi wa yaani zalika tajri 120 kilomètres fi saniya kon boo ko seetee benn seconde mi ngi daw 120 kilomètres par benn seconde ci benn orbitam spécial bu ñu tuddee ra'sa sams la tête magnétique nga xam ne lépp da koy ñoddi wala ay mboolem lu ci aju benn rëcc kon jant bi noonu lay dawee pour faire le tour benn tour pour mu war galaxie bi wa tastaghriqu hawalay 250 millions sana li tukmila dawratan kamila 250 millions 250 millions d'années lay am door wër galaxie bi lu tax li anal ma jara galaxie bi nga xam ne mooy darbu tabana la Voie lactée
arduma bayna tarafayni diggante ñaari boor yi rek lan la mi atu alf sana dawiya yaatu na de mi atu alf sana dawiya téeméeri junni at ay année lumière 100 000 de année lumière te année lumière wa sanatu dawiyatul wahida benn année lumière tusawi 10,000 milliards kilomètres 10 000 milliards de kilomètres mooy benn année lumière 250 millions door a wër benn yoon aywa door a matal benn tour mais atin wa 50 millions sana lu tëj mel galaxie bi ci boppam mooy yaatu pour jant bi vitesse bi muy daw di ko wër li lay am door a def benn tour wa tajri fi nafs waqt bi tijaahi najmi Vega en même temps mi ngi daw ànd ak galaxie bi ci boppam lay daw yóbbaale jant bi ak système am bi suratin tasawi ila 720,000 foofu lay dawee 720,000 juróom-ñaari téeméeri junni ak ñaar fukki junni ci ay kilomètres pour dem wuti Vega kon jant boo ko seetee am na ñetti façon daw am na daw boo xam ni moom ci bopp mooy rouler am na beneen daw boo xam ni mi ngi ànd ak système bi ci boppam ñuy daw di wër galaxie bi di la voie lactée ba pare galaxie bi di daw di ko yóbbaale ak yeneen système yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom wuti Vega lépp jant bi ngi koy daw ci côté boobu kon daal yàlla moo xam programme am ak fan lañ jëm li musaxirin laha zalika taqdirul azizil alim bu fa àggee nag lay xew luy am demee noonu xam nañ la ko yàlla bindee ñu bàyyi xel ni univers bi yaatu na de di ci nekk am na ay milliards ci ay galaxie bu ne am na ay milliards te ay étoiles suñu galaxie bi rek de la voie lactée am na 200 milliards étoiles te li ëpp ci étoiles yooyu ay système lañ ànd ak seeni planète seeni satellite ginnaaw loolu beneen étoile bi ñu gën a jege ñun te nekk système ñun bi ñu gën a jege mooy majmuatu Centaure le système Centaure nee na bii mi ngi composé wu ci ñetti étoile ñoo koy diriger ngir dooleem nga xam ne moo ëpp système jant bi alors moom ñetti étoiles yi koy diriger benn mooy Proxima Centauri ak ñaari frère mu ñu wax alpha ak bêta am na ay étoiles am ay planètes am aussi planète bi ñu ci gën a jege ñun ci planètes yi mooy bi ñu tuddee Xantuuri al aqrab mooy planète mooy ci gën a jege bu dee yeneen beneen galaxie nag bu ñu gën a jege bu mag mooy bi ñuy wax Majaratu Mara al musalsala Andromeda nga xam ne soree na tey 2 millions de années lumière pourtant dañ koy gis ak bët ci ay télescope Majara bi gën a sor nag ci liñ mën a gisagum pour le moment boobu mi ngi soree lu tolloog 10 ak ñaar ci ay milliards de années lumière kon daal univers bi yaatu na liñ ci gis lépp matagul sax ëppagul 5%. li ci def lépp xamaguñ lan kon yàlla am na espace yàlla am na ay mbindeef yàlla am na leneen lu dul ñun yàlla am na ñeneen am na feneen borom bi tabaraka wa taala kon yàlla nañ ko gën a gëm ku ko gëmuloon yàlla nañ ko gëm yàlla nañu yàlla saxal ci iman lii lépp nag mu yónni yonent bi alayhi salaam mu jox ñu information yu mel nii dégg nga pour war ni moom moo ko yónni maa wax alquran waxu yàlla la du waxu keneen mu wàcc ko ci yonent bi alayhi salaam moom mi ko yónni mu ñëw jot li ñu ko yonent bi jot li ñu